lii tubarkalla waa man naa bàyyi mu sedd lii doy na waar lool mais xéwal la de incha allah rabbi xéwal la lii ma seen nii lay away lii yàlla dëgg waaye lii moom naa bàyyi wax baaxul quoi wax baaxul ndax gars yi moom naa boo ko see wax dañuy tëdd jaaxal kenn dootu naa ko liggéey loolu laay bañ am na boo ko junjee suñ boo ko jëbee dañ toog fenn ku laay waaye day xel dal na de billaay xel dal na de yàlla bu yaakaar tas waaye lii day yéeme na de cey waay yàlla na ñëw ak jàmm ma lay xam naa ne day xool dina sedd lii ma gis bu ñu ëgseeg jàmm si ni ma ko gisee waaye dana ko bett kenn de waaw njortoon nañ ko lool waaye yal na yàlla sottal waaye lii de fi ma ko gis mbégte dana am de incha allah rabbi ñu ñaan rek mu sotteeg jàmm waaye li ma gis day bu ëgsee cey alhamdulilah ñu wax alhamdulilah rabbil alamin loolu de laas mën a teg ndax day baax na lii de bu ñëwee jaaxle dana dañ de dama leen waxoon rek newoon naa leen diggante sumiku ak solo fokk yaram leen am fi waaye nag yaram leen xam ngeen yàggul bu soobee yàlla day nañ xaar rek waaye lii day bu sotteeg jàmm dana bari ñu bëgg de waaw yàlla bu yaakaar tas yàlla na yàlla aar yàlla na yàlla wéral yàlla na yàlla sottal yàlla na yàlla yaatal waaye lii day man day mel nag nii rek la mën demee yàlla moom jëf rek lay fay ak yéene ak jëf yàlla lay fay waaw moo tax day ci kanam tuuti yu bëri dana fete ginnaaw yu bëri ngeen di dégg dana fete ginnaaw incha allah rabbi te day naa bàyyi mu sedd man daal xam naa ne naa bàyyi mu sedd xam ne xam na ngay junj rek waaye lii yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm rek yàlla na ci yàlla yóbbu ak jàmm mais daal li ma leen mën a wax mooy daal leen xel yi na xel yi daal incha allahu rabbi taw féex ak jàmm rek mucc ak xewal waaw xew yi dak sax dàkk si kàttan yàlla man day sama xol sedd man day yàlla na yàlla wéral rek te ñu xaar waaye day ndog li bareetul de ndax ni ma ko gisee day alhamdulilah